asalaamaaleykum mbokk yi sant leen gërëm leen ci àndandoo beeg télévision Futurs Médias benn waxtu jot na ba teg ay simili di jéggalu bu baax a baax ci tardé gi xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci coowal pétrole te ci tuumal Aliou Sall mbirum guerre njiitu réew mi Macky Sall mel na ni taxaw na temm ngir lépp daal di leer xibaar bi ngi tukkee ci yéenekaay bii di Le Quotidien génn tey jilee ñu cay dolli ni président Macky Sall dina dem ca procureur de la République ngir ñu ubbi ci ab information judiciaire avocat bi di maître Moussa Sarr moom nag li mu gis mooy faw ñu amal ci ab enquête ci mbirum pétrole moomu le maanaam gëstu laata ñuy dem ci kanamu yoon mu gis ni sénégalais yi si yoon la ñu xam lan moo xew ci mbir moomu le ci jamono joo xam ne ñi farek Aliou Sall ca Géejawaay nag ñu ngi koy ragal digg ginnaaw ba mu set wecc pèlerinage marial de Popenguine ñu jagleel ko soxna Mariama mu sell mi ren ji mooy téeméer fanweer ak juróomeelu édition bi mu di xew-xew diine bu mag ñu koy amal week-end gile fële ca Popenguine tey jile nag am na délégation groupe Futurs Médias bu dem seeti ji archevêque de Dakar di monseigneur Benjamin Ndiaye xibaar yi ba tey bés bi ñu jagleel lekk caytu gi ak cet gi ci war àdduna wërngal këpp tey ji la koy màggal waaye Sénégal nag xew-xew bi ëllëg lay doon ci diwaanu Kaolack loolee waral ba dinañ dalal ci kanam tuuti professeur Amadou Diouf moom mooy président comité national du codex alimentarius xibaaru tàggat yaram ak CAN Égypte 2019 gaynde yu Sénégal tey ji ci ngoon nag njiitu réew mi dina leen jox raaya réew mi ñu fas yéene dem kon représenté Sénégal fële ca Égypte mbokk yi loolee tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. nuy waatee ba noppi mbirum Aliou Sall Franck Timis ak BP yéenekaay bii di Le Quotidien bu ñu sukkandikoo nag ci li mu génne tey jile nee na njiitu réew mi Macky Sall taxaw na temm ngir lépp daal di leer dafa nar a dem sàkku ji sax ci procureur de la République mu ubbi ci ab information judiciaire ba léegi bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien avocat bi di maître Moussa Sarr moom nag li mu gis mooy laataa yëf yi di dem ci kanamu yoon faaw ñu def ci ab gëstu maanaam enquête xam yëf yi naka la demee ndax sénégalais yi seen àq la kon ñu xam yëf yi naka la demee ndax dafa am guerre am déet ndax seenu koppar dañ ko cee yóbbu am déet ñu déglu ci Maguette Souaré Diallo ak Thierno Laurent Mendy. ci li ma jàpp mooy réew Angleterre bu nee am na société boo xam ne de droit anglais la boo xam ne dañu jàpp ne dafa def naka sa dul noonu dafa def infraction réew Angleterre ñoom am nañu sañ-sañu topp seen société boobu mais day fekk. mu am luñ ko tuumal mais loolu mbiru Angleterre. ngeen jéggal ma kon ay kaddu avocat maître Moussa Sarr lañ doon déglu noonu le ci mbir moomu la ñuy des ba léegi dem ca Géejawaay ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njoñu Aliou Sall di maire bi foofule ñoom nag ragal nañ ko digg ginnaaw ba mu set wecc nee nañ yëfu pétrole bi du lenn lu mooy wàllum politique ñu ne bu mu tekki benn yoon ndombol tànkam ci li nga xam ne jiite na ko fii ci réew mi ñu daje woon foofee ca mairie bu Géejawaay dañ ciy déglu maire bu Njaareem Limaamu Laay moom bay di sëy moom moo yore seenub kàddu ci micro Salif Sow. ñu dajale waa Guédiawaye responsable yëpp ñu toog defe naa gis ngeen ñëpp mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi ñëpp lañ dajale mais bu ñu leen dajale dañu bëggoon waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy coow ci réew mi muy coow lu lëmbe réew mi muy coow pétrole ak gaz bi mooy coow li nga xam ne foo tourné ñu naan Aliou Sall maire Guédiawaye moo def lii moo def lële ñun waa Guédiawaye ñu déglu ko déglu ñële liir ñële xool lépp analyser am comité scientifique comité bi moo génn tey résolution bi lu mu génn ñëpp dégg nañ ko defe naa di ngeen ko teg mooy Aliou Sall d'abord dafa set wicc taxul ci dara Aliou Sall buñ nee na démissionné wax nañ ko bu mu démissionné Aliou Sall pare na moom pour fuñ ko woo mu wuyu te Géejawaay nag takkatoo nañ bokk ndey bokk baay nekk ci ginnaaw pour accompagner ko ci combat politique. ñu jàll ci leneen ñi di sàkku ay xale wala bokk ay jigéen fii ci réew mi léegi crime la maanaam dañu nar a gën a diisal daan yi mu di dogal boo xamante ni mi ngi tukkee ci njiitu réew mi président Macky Sall ministre des forces armées Sidiki Kaba jàpp rek ni dafay firndeel ni moom mi jiite réew mi kon mi ngi am kon xel wala bokk mi ngi gëstu bu baax a baax ñooñee fitna yooyee ñu koy teg seenu kaw rawatina mbir mi mujjee xew mu di bu Binta Camara wala Kumba Boy ca diwaanu Thiès maître Sidiki Kaba moom ca Tambacounda la yëkkati kàddu yi lee ay kàddoom Moussa Omar Gueye moo ko taataan ak Amadou Diédhiou. ak président de la République Macky Sall ndax am na li nga xam ne amoon na fii ci Tambacounda
am na tamit ci yeneen gox ci Sénégal Thiès Yëmbal mais xale bi nga xam ne mooy doomi suñu xarit suñu doomu ndey Malal Camara mooy Binta Camara liñ ko reyee lu ñaaw la président de la République jël na matuwaay pour que ñu criminaliser le viol ak pédophilie te am na message bi nga xam ne lancé na ko ci levée des couleurs président de la République Macky Sall nee na ñun ñëpp war nañu aar xale yi war nañ leen aar ndax suñu société war na leen protéger donc loolu tamit war nañ ko bàyyi suñu. am na coowal suuf bu ñu yàgg a waxtaanee daanaka def na juróom benn at mi ngi xewee fële ca Yëmbal Nord ak Pikine cité Gàddaay lu toll ci 200 juróom fukki nit ak ñett ñoom ñoo ca loru coow loolee mi ngi am seen digg ak benn promoteur immobilier ñu ne nag moom 4 hectares ak lu teg li mu ne dañ koo jaay amul benn këyit buy firnde ni loolu am na ñu ne bu amee tamit nañ ko génnee wan ko ñu ngi doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ki yor seen kàddu Bara Sow la ci micro Salif Sow. On a entendu une partie de la famille Ndiobène se prononcer à la télé pour légitimer Babacar Fall et ça ne peut pas se faire, ça ne peut pas être. La dernière partie de la famille Ndiobène avait signé un protocole avec Babacar Fall. C'est un protocole de conciliation qui s'attend être fait au niveau du tribunal, ce qui est encore faux. Mais le contenu de ce protocole, vous allez entendre que la technologie 2000 s'est engagée de leur payer 35 millions, solde du prix de cession et consent à verser un complément de 90 millions. Pourquoi? Mais c'est parce que il a commencé à faire du magouille au niveau de l'autre partie de la famille. di jéggalu ci élément boobee nga xamante ni en français ngeen ko doon dégg ñu ngi ko doon junj ponk bile ci ndorteelu xibaar yi muy pèlerinage marial bu Popenguine week-end bile la ren ñu ngi ci fanweer ak juróomeelu édition bi groupe Futur Média moom nag ni mu koy defee at wu jot tey jile demoon seeti monseigneur Benjamin Ndiaye moom mi di archevêque bu Ndakaaru jébbal nañ ko ni ngeen koy gisee ci image yi noonu lekkoon ab benn dimbal boo xamante ni dañ leen ko jagleel ngir waajtaayu xew-xewu diine bu màgg boobu la ñu nar a amal week-end bi la ca Popenguine délégation boobu nag ki ko jiite mooy directeur général bu groupe Futur Média di Birane Ndour ngeen ko gisee àndandoo ak ñeneen ñu nekk fii ci kër gi di fàttali rek ni ñii di marcheurs yi maanaam ñi nga xamante ni dañuy dox wutali ji foofee ca Popenguine tey jile la ñuy bàyyeekoo ci Ndakaaru dem foofule di fàttali tamit lépp loo xam ne tukkee na fa Popenguine di ngeen ci ànd ak télévision Futur Média ak équipe bi nga xam ne moom la ñuy yabal foofule ak groupe Futur Média yëpp sax daanaka muy rajo bi journal bi ak site d'information bi di igfm.sn. ñu jàll ci leneen ci xibaar yi wax ci wàllum examen njeexitalu année bi lu ci mel ni kon BFM ak entrée en 6e ca Ziguinchor nag inspecteur d'académie bi li mu bëgg mooy def 100% maanaam ñiy def examen ñëpp daal di koy am booy xool daaw ci entrée en 6e daanaka téeméer boo jël juróom-ñett fukk ak juróom yi amoon nañ examen bu dee BFM bi moom juróom fukk yoo jël ak juróom-ñett yi ba tax na inspecteur ba mu ngay woo parents d'élèves yi ak ndongo yi ci boppam ñu def seen kéem kattan ngir loolee ñu bëgg ñu am ko inspecteur d'académie bu Ziguinchor Boubacar Diak lay wuyoo ñu déglu ko ci micro Boubacar Dias ak Lamine Mandiang. En 36e je crois que ñu ngi à 85%. BFM moo ne woon 58%. man su ma sañoon kañ 100% la ñuy am ci examen yëpp moo fi nekk ba léegi ñu ngi liggéey ci loolu yàlla ñuy dimbale at mu jot nag waaye bëgg nañu mu yokk ba ñu yegg 100% bu soobee yàlla. par exemple bu ñu toogoon 2 semaines avant école di ubbi ñu ne parents d'élèves yi nag ñoom ñoo ubbi bu boobaa du ubbi toog nii rek mais dana tax ñu mën a ñëw. xool école yi defar école yi parce que gis nañu ne fii problème principal bi bu école di ubbi mooy naka la ñuy dindee ñax mi ak naka la ñuy parasiter classe yi waaw léegi loolu bu dee parents yi teel nañ ci jublu defar école yi nettoyer école yi taxaw aussi bagage yi xale yi war a am ñu ut ko donc gisuma luy war a mën a tere bés ba ñu ne moom mooy ouverture école bi ñëpp mën a ñëw daje élèves yi maîtres yi cours yi commencé automatiquement c'est vrai que depuis ñaari at ñetti at ñu ngi ci mouvance boobu et at mu jot gis nañu ne nombre écoles yi day yokku loolu daal su amoon dana baax trop parce que amul benn raison école ubbi nit ñi toog 2 semaines duñ jàng waaw bu fekkee ne conditions yi réunir na te loolu parents yi ñoo ko mën a assurer buñ ko defee incha allah mën naa ne kon 100% écoles yi keroog bi jour ouverture bi ci la ñuy démarrer apprentissage.
ginnaaw njàng mi ñu jàll ci wér-gu-yaram ak cancer bi laal ween wala bokk buntu butitu njurukaay bu soxna yi bëri na ay soxna yu nekk ci ay diwaan nekk diggante Sénégal ak Gambie ñu sori loolu sax dem nañ kër docteur ngir ñu xoolal leen ndax amuñu jàngoro bu ni mel docteur bu Jaro moom mooy médecin chef bu district sanitaire bu Bunkiling ñu déglu ko ak Bakary Konté Khali Diamé. dañu ñëw fii Bonna pour un camp lu ñu tuddee benn camp de dépistage cancer du col ak cancer du sein en même temps pour yenn femmes yi am yenn problème gynécologique muy problème kyste wala myome wala fibrome ñu defal leen échographie nga xam ne dina leen mën a dépister bu teel bu leen dépister bu teel comme ça prise en charge bi dina vraiment dina yomb parce que day feebar yoo xam ni nit ñi xamuñu ko bu baax. xamuñu ko bu baax donc baax na léeg-léeg ñuy génn di dem ci gox-goxaan yi di def activité yu mel nii di sensibiliser di wane feebar bi nu muy mel nga xam ne ku gis signes yi di nga mën a ñëw très tôt au niveau des structures pour vraiment ñu mën la jël en charge très tôt. niñ leen ko waxee woon sànq ci bopp xibaar yi tey jile mooy bés bi nga xam ne moom lañ jagleel ceytu wàllum set ak wér-gi-yaram ci li ñuy jëfandikoo li ñuy lekk ba tax na suñu gan tey jile professeur Amadou Diouf lay wuyoo maa ngi lay nuyu professeur. ñu ngi lay fay. yow yaa jiite comité national Codex Alimentarius mu di benn mbootaay boo xamante ni bu ñuy xool OMS ak FAO ñoom ñoo ko teg ndax mën nga expliquer rek ci bu gàtt rek xaj na sénégalais yi ko door a dégg ñu xam lan mooy Codex Alimentarius. waaw comme ni ñu ko waxee balaa ñuy door ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy seen téléspectateur seen tur ak seen sant di wax ni comme ni nga ko waxee léegi maa ngi fi taxaw nii. pour Codex Alimentarius maa koy jiite au nom du ministre de la santé et de l'action sociale Codex nag dafa nekk entité boo xam ni comme ni ko soxna si waxee léegi organisation mondiale de la santé OMS FAO bi nga xam ne moom mooy gérer lépp li nga xam ne mooy agriculture ak alimentation ñoom ñoo créé Codex créé nañ ko bu yàgg Sénégal ñu ngi si adhéré depuis 1983 ñu ngi si biir. moom moo am dëkk bu nekk nag réew bu nekk nag boo si xasee bu bokk da ngay créer benn comité national boo xam ne am différents acteurs si biir ñoom ñooy animé Codex bi te daan si dellu si sa kanam. fii ci Sénégal waaw. si Sénégal ñëpp ñi nga xamee ni mooy ministère de la santé ministère de l'agriculture ministère du commerce ministère de la pêche ñëpp ñi nga xamee ni daal li nga xamee ni mooy li ñu war a lekk. ñu koy produire ñu ngi ci biir Codex bi ministère de la santé nag moom mooy yore coordination bi il faut dire aussi que consommateurs yi ñu ngi ci biir privé ñu ngi ci biir ñëpp nga xam ne ils sont concernés donc ñu produire ba ñuy consommer ñëpp ñu ngi ci biir état bi nga xam ne moom mooy gérer yooyu yëpp. donc loolu mooy ñooy boole Codex mais Codex moom liggéeyam dëgg. mooy dafa war a fexe ba nga xam ni lépp ñi nga xam ne ñu ngi koy lekk mu nekk loo xam ne dafa méngoo ak wér-gu-yaram. loo xam ne du lor doomu aadama bi du lom doomu waaw loolu la. waaw ci OMS gis nañ ni 2015 am na benn jàngat boo xam ne def nañ ko daanaka lu ëpp ñeenti téeméeri junni ñu ne ci ay doomu aadama yoo xam ne dañuy faatu ci ay jàngoro yoo xam ne ci li ñuy jëfandikoo lañ koy jëlee booy xool ñu ne sax daanaka ñett yoo jël kenn ki xale la maanaam tout tànk boo xam ne mu amagul sax juróomi at fii ci Sénégal ndax xam na ay mécanismes yoo xam ne teg nañ ko fii ngir xaj na xeex lu ni mel wala bañ mu law ci réew mi. waaw loolu moo tax si Codex jóg si mais Codex sax moom muy avancé ba avancé woon lu mel ne lu gën a rëy lu mel ne agence de sécurité sanitaire des aliments moo war a gérer loolu yëpp pour ñu koy jox loolu mais pour le moment ni ñu toll nii liggéey bi àgg na foo xam ne ñun Codex def nañ si lu rëy loo xam ni am na benn organe bu ñu créé boo xam ni Sénégal d'ailleurs moo ko initié moo ko am pour le moment au niveau de la zone ñu ngi siy jàppale Burkina Faso pour mu mën ci dox pour ñu mën a gérer lépp lu urgence jóge si lekk loo xam ne dafa nar a indi tooke daal si nit waaw. lan mooy lëkkaloo bi ak li nga xam ne moom lañ fi teg ci wàllum sécurité alimentaire fii ci réew mi parce que am nañ ci agence. voilà xam nga sécurité alimentaire. mooy nga am lekk bu doy
mais ñu ne lekk bu dee boo ko amee te lekk boobu aussi sellul amul njariñ loolu la ñuy wax nii moo tax journée bi ñu koy def lekk bu doy baax na mais dafa war a nekk mu sell donc il faut que ñu assurer ni sécurité sanitaire am na mooy li nga xam ne ni moom mën yàq lekk bi mooy nekk ci lekk bi di muy ay microbe di muy ay produits chimiques ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ci nekkee rek boo ko lekkee sa yaram da lay indil feebar. ci microbe yooyu noonu nga junj professeur Diouf yi nga junj ren jile seen thème bi ngeen tànn mooy lutter contre les aflatoxines muy benn xeetu toxine boo xam ne day am xeetu tooke mën nañ ko tuddee noonu dafay am ci li ñuy jëfandikoo lu ci mel ni ay gerte wala mboq wala lu ni mel xañ na looloo tax sax ngeen tànn Kaolack suba ngir màggal fa bés bi ndax foofee ku ko wax wàllum gerte bi ñuy bay foofule. waaw bis bi moom Nations Unies moom moo décidé ni à partir de cette année. il faut que ñu màggal li nga xam ni mooy lekk gu sell parce que dafay indi ay feebar yu bari wax nga ko léegi ñi feebar dañu ci bari déeg yi bari na si te dafay nekk loo xam ni perte la moo tax ñu créer bis bi pour ñu bis bi ñu décider ko ni léegi dañ koy def pour def ko bis bu màggal loolu màggal bi nag ñëpp ñi nga xamee ni nag dañuy agir si biir ñoo war a bokkandoo lëkkandoo pour ñu mën a xeex loolu Sénégal nag suñu préoccupation ñun bari na mais li ñu préoccupation dëgg pour le moment moo di aflatoxine benn jàngoro la boo xam ni doomu jàngoro boo xam ni dafa am lu koy jur loo xam ne moo koy produire li nga xam ne moo koy jur day nekk ci gerte wala nekk ci leneen ak leneen moo koy jur bu ko defee day yàq gerte bi bu ci bareelee loolu mooy day rôle codex su bareelee dafay tax tey ji Sénégal su bëggee jaay gerteem ci biti kenn ku jënd. ndax na fi coow sax ay jamono bañ naan suñu gerte bi mënuñu koo yóbbu biti réew di ko jaay ndax liñ ci nemmeeku ci taux aflatoxine dafa bëri. waaw parce que xam nga nit réew mu nekk da ngay ñàkk chance wala nga am loo xam yàlla moo la ko def ñun dafa fekk ne fii dëkk bi nga xam ne mooy produit aflatoxine kooku fii la dafa nekk Sénégal lu fi mën a jur lu bari moo tax fi yàgg di fi produire aflatoxine germe boobu benn champignon la moo xam ne mu ngi dund si suuf si leen si mu contaminé si bien gerte bi moo tax sunu maam yi xam nañ ko bu baax gerte bu gaañu duñ ko boole seen gerte yi nga xam ne dañ ko nar a liggéey bu ñu dañuy tànn gerte bu ñu tànn noonu gerte yooyu la ñu jël di ko sànni yooyu ñoom ñoo am aflatoxine léegi moo tax ku xam da ngay produire gerte da nga war a veiller ba nga xam da ngay dindi yëpp sànni mais doo jël yëpp boole rek daal di ko lakk def sa tigé da ngay jaay Sénégal nag gerte bi su koy génn Sénégal ñi nga xam ne ñoo koy jënd dañ koy tànn seetlu ko bu ñu gisee ne aflatoxine bi dépassé na teneur boo xam ni méngoowul ak wér-gu-yaram ñu dugg seen réew te loolu mooy rôle codex yi ñun ñëpp dañuy toog mooy réew yëpp réew yi nga xam ne ñëpp dañu nekk ci àddina bi dañuy toog daal ni lu mel na bu ñu jëlee lu mel ne aflatoxine daal ni aflatoxine dafay indi lu mel ne cancer du foie boo koy amee di lekk dina indi également yeneen feebaru xaleel dina indi yu bari yooyu yu bari sax feeñu bu ko defee ñu jox ko ñoo xam ne dañ koy saytu bu ñu ko saytoo ñoom ñoo ni bu fekkee ni aflatoxine mi ngi ci biir lekk bi te am na boo xam ne bu fa àggul feebar lu génn ñu ni léegi d'accord nañu léegi nag ni teneur bii moom moo ci war a nekk mais su fekkee ni teneur bi da nga koy dépassé sa gerte du génn loolu ñu dëkkaloo ñun ñëpp nag ànd nag daal moom la ñuy wax normalisation donc codex day normaliser pour mën a permettre ñu mën a jaay ak suñu biir ak état yi yow bu ma produire nga mën ko génne ñu mën ko jënd waaye tamit bu ñu normaliser dañu normaliser de telle façon ko yow du la gaañ. yow mii moom sa gerte war ko jaayee parce que su fekkee ni tey ji Sénégal dañuy jël télé wàcc ko bàcc boo xam ni gerteem du jarati xam nga daf koy indi problème ndax daf ci yaakaar lu bari daf ko bëgg jaay loolu nag moo tax dañuy dagee ñun ñëpp nag xool li nga xam ne ni moo jaadu teneur boobu nag ay scientifique ñoo koy gëstu daal ni lii moo jaadu na ñu d'accord si kenn mënu ko yokk kenn mënu ko wàññi loolu aussi codex daf koy xeex mooy commerce bi nga xam ne ni mooy commerce pratique bi ñuy wax pratique loyale yow mënoo rek jóg rek benn réew nga ni kii dugg sama réew ndax man lii moo ma arrangé moo tax nag réunion boobu ñuy def toujours di toog ñëpp war a toog ak données yi ñu décider ñu lañ jël décision lii mooy norme bi ñëpp d'accord si ñu dem kenn mënu ko changer ba gis leneen.
norme bi jamono yi ci mooy lan. norme bi sa ay teneur la rek boo ko waxee aussi mën na am nit ñi duñ si mën a. dafa am benn teneur ñoom ñooy bay seen gerte ndax ba léegi yaa ngi naan suñu maam yi xamoon nañ ko ba dañuy bay ber gerte gu bon gi ndax tamit jamono ji ñëpp mën nañoo xam loolu noonu. voilà xam nga soo gisee ñu jóg tey jii parce que communauté CORES bi nekk ñun dañ ñu léegi Sénégal. comme am na réew yoo xam ne nañu bëggatuñu teneur bi bari dañu bëgg mu wàññeeku ñun bu wàññeekoo bu mu ëpp mën na am du ñu arrangé parce que ni mu la ko waxee bu fekkee ne gerte bi ñu produit yëpp dafa am dara ba pare teneur bi ñu wàcce ko du ñu mën a jaay comme scientifique nee nañu teneur bi nii la war a toll du indi feebar du indi dara waruñu ko jéem a wàññi waaye aussi mënoo aussi Sénégal mënul ñu timit man da nga bëgg ñu wàññi ko wala ñu yokk ko te mënul prouver ni moom jéem na yu bari mais li mu jéem yëpp mën ko wàññi parce que aflatoxine boobu mën nañu ko xeex loolu moo tax ñu def ko Kaolack bassin arachidier pour que acteurs yëpp ñu àndandoo wan leen ni ñu war a def pour mën a wàññi teneur aflatoxine bi. loolu léegi fi mu ne CORES dafa sas Sénégal ni ko fi mu ne fii ak ñetti at may na la nga toog nga jéem a seet. yow depuis bi ñuy bay gerte bi ba bañ koy ni ngi koy bay ni ngi koy kii ba denc ko ci magasin yi gën di ko jaayaat may na la nga xool yow li nga ci mën def yëpp pour wàññi teneur aflatoxine bi loo ci mën a def su boobaa boo ñëwee ni lii laa mën a def fii laa mën a yem ñu mën a xam mën na am sax bu ñu góorgóorloo def li ñu war a def teneur bi dina gën a wàcc boo xam ni lu la neex ci def mais il faut nga mën ko prouver. seeni liggéey professeur Diouf ak seeni gëstu yemul sax ci aflatoxine boobule ndax lépp loo xamante ni gëstu ngeen ko ba tënk ko ndax état bu Sénégal rawatina ndax dina ko may solo maanaam ngir mën koo jëmmal ci li askan wi di jëfandikoo te mu bañ a am loraange ci seen wér-gu-yaram. waaw li ma ko waxee rek lépp li nga xam ne nii mooy microbe muy virus muy bactérie. mën wax doomu jàngoro yi ak produits chimiques yi muy comme ni nga koy waxee ci léegi am na ku mu wax léegi xàmmee naa la lu mel ne plomb bi ñu nekkoon yooyu yëpp day nekk ci lekk yooyu yëpp nag dañu ko war a xeex ba nga xamee ni li nekk ci biir warte indi coona waaye acteurs yëpp daal ñoo ci war a jàpp depuis l'État am na rôle état am na rôle da si war a jàpp bu nga xamee ni moom lëf lii warta indi problème ñi nga xam ne ñooy agriculteurs producteurs ñoom tamit xam nga ñoom aussi bu ñuy saxal garab wala ñuy yar ay nag ay xar dañuy leen di aar ak ay feebar bu leen di aaree ki feebar dañ leen jox ay garab produit yooyu ñu leen jox nag bis bu nga xamee ne dafa ne bay récolter waratu si nekk mais am na ñoo xam ne yàkkamte nañu sama jaamu tukulóor yi ak joolaa yi yàkkamte nañu seeni kii sax gerte bi ceeb bi génn wala xar yi ñu mën ko jaay ba duñu xool ni garab bi ñu leen jox respecté bu ñu dale bi parce que bu ñu ko deful yow mi ko jënd yow da ngay lekk da ngay mën ko naan garab bi te garab bi mën na am tuuti baax sa yaram loolu la ñuy travailler pour que ñu wax agriculture bi am na responsabilité bu ko defee aussi ñi nga xam ne nii bu ñu jëndee ba pare dañ koy transporter am nañu responsabilité population bi nag ñun war nañu jox information boo xam ni moom la ñuy jëfandikoo pour à temps pour ñu mën a am bañ lekk bi ñu lekk bañ ñu gaañ ñu xam lu ci nekk ak lu ci nekkul. jërëjëf professeur Amadou Diouf di la sant di la gërëm yow yaa jiite comité national codex alimentarius di fàttali rek ni suba ngeen ni màggal bés boobule ca diwaanu Kaolack mooy li ñu jagleel caytu ak set ci lépp loo xamante ni dañ koy jëfandikoo di la sant di la gërëm professeur. ñu ngi lay sant di la gërëm di rappeler rek bis bi moom tey la. waaw mais suba la ñëpp la mais ñun Sénégal ndax korité bi jotoon moo taxaw ñu pousse ko ba def ko samedi bi mu gën a nooy neexal ñëpp. moo tax ñu def ko suba ci Kaolack. ca diwaanu Kaolack incha allah jërëjëf professeur ñu woy ci xibaar yi wax ci wàllum tàggat yaram ni ñu leen ko doon waxee sànq CAN 2019 bay am ca Égypte président de la République dina jébbal raaya réew mi muy drapeau national ñii di gaynde yi tey jëlee ci ngoon cérémonie bi bu ñeenti waxtu jotee lay doon ca palais de la République fàttali ni Coupe d'Afrique des Nations bu football boobu lee dina door fileeg ñaari semaine
ca diwaanu Égypte. ñu des ca palais de la République ba léegi ak tey jii nga xam ne trophée mondial bu basketball mi ngi fa ñu koy wan. président Macky Sall mi ngi fi ci Ndakaaru démb ba léegi dinañ ko exposé tamit fële ca stadium Marius Ndiaye bu ëllëg jotee ci samedi gi kon fexe ba ñëpp ñoo xamante ni dañoo bëgg discipline boobule di basketball mën a gis trophée boobule ponk bu mujj ci xibaar yi li ci yéenekaay yi la ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf yeneen ni mboot yu ñe janjang sulli ko war na ci diggante Franck Timis ak Alioune Sall l'observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk yamu ca ndax dafa dem seeti ki fi jiite woon jamono Petrosen di Djibril Amadou Kanouté mi ngi leen di leeralal ni mbir yi demee woon li dugal Aliou Sall ci pétrole bi ak it ñoom fa ñu jaar ba convaincre Macky Sall ngir mu bàyyi rakk ja Alioune Sall mu dugg ci wàllu pétrole bi Djibril Amadou Kanouté ne moom xol bu jeex la amee bi mu déggee coow li ak li ñu ci wax yëpp keneen ku xëy di wax ci mbir mi ci xët bu njëkk l'observateur moo di premier ministre du Sénégal woon di Abdoul Mbaye mi ngi xamal journaliste l'observateur ne bi mu gisee yëf yi ca yooyu la jamono mu doonoon premier ministre bu Sénégal dafa dem ba ci Macky Sall xamal ko ne ko gaañe dañ ñoo nax tëgg nañu linjaan waaye nee na ca yooyu la jamono ba mu waxee ba suutal Macky Sall yëgalu ko yaramam honorable député Aymérou Gningue doon it président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nañu ci journal bi moom Abdoul Mbaye amul lu mu wax su ma nekkoon place am jamono ji gàccee ngi may rey Ousmane Sonko njiital Pastef nañu ci xët mu njëkk Vox Populi gouvernement bi dañoo jànnaxe dañoo jaxasoo Sonko ne Macky Sall bu ne mbir yi affaire privée la kañ la ñu mës a gis ci àdduna gouvernement bi lëmm république lëmm ñoom ñëpp ñu jug taxaw mel ne ñu jëfur ci affaire privée la Tribune xëy ko feelu ci xëtamu njëkk di ñu xamal ne état bu Sénégal mi ngi paniqué ci mbirum Aliou Sall mi ñu jàppee privé démbit si yéenekaay bi nañu ca ndajam conseil des ministres wax nañu ba sottal tudd ñu fa fenn mbirum Aliou Sall Franck Timis ak BBC la Tribune dem ba di ñu xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar ga ca diwaanu Guédiawaye taxaw nañu booloo doon benn ab dànk nekk ci ginnaaw Aliou Sall fas ko yéene jàppale fas yéene ànd ak moom xeexle ko la Sénégal nañu du moom rek nekk SDPE consignation gi mu jiite moom Aliou Sall liggéeykat ya fa nekk ñoom ñëpp booloo nañu fas yéene taxaw seen directeur général mu di Aliou Sall source waa nañu moom Aliou Sall ñi koy jàppale ak ñi ko bëgg a setal ci mbir mi bari nañu ne ginnaaw état bu Sénégal société bii di BP ñu tudd ko ci yëf yi ñoom it def nañu ab conférence de presse démb ki jiite BP Sénégal moo doon janoo ak taskatu xabaar yi weddina li leen waa BBC waxal ñoom ak Aliou Sall kuréel gii di forum du justiciable it source waa xamal nañu ne yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ci ñu respecter présomption d'innocence bu Aliou Sall ndax li ñu koy waxal ay tuuma la nañu ko jàppee tuuma ba keroog yoon di ko dëggal baa mu koy taqal lu jëm ci tuuma yoo yekk setal gi direct info mi ngi xëy di ñu fàttali li ci président Macky Sall wax jàngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi Macky Sall di fa xamle ne li ay tuuma yu garaaw la ñi ko jibal dañoo war a indi seeni firnde maanaam luy dëggal ne li ñuy wax lu wér la Le Quotidien nañu li wéragum daal jamono ji moo di njiit réew mi Macky Sall xamle ne dinañu ubbi ab information judiciaire te bu boobaa muy état bu Sénégal di BP di Petrotim di Aliou Sall ba ci opposition bi képp koo xam ne laale na baa ñu tudd la ci yëf yi dinañu la déglu coow laa ngay bëgg a yaatu nag ndax Sud Quotidien xëy na di ñu xamal ne waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak waa RADDHO di kuréel yuy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama wàll si nañu ci yëf yi seen càkkuteef seen bëgg-bëgg mooy ñu leeral guerre gi ñuy ruumandaat ci contrat pétrole ak gaz ci réew mi réew mi Quotidien nañu waa BP Sénégal de ñoom leeral nañu seen wàll ba seetal Aliou Sall Vox Populi nañu démb ci lañ doon janook taskatu xabaar yi fa la ñu waxee ne waa BBC li ñuy wax yëpp dañoo wax lu leen neex waaye wax ja dara du ca dëgg te dàquñu benn yoon yóbbu waa BBC ci yoon bu ko jaree ngir lépp leer source waa nañu nar naa xumb te dagan ndax ñetti plainte ñoo ngi waaj a dal ci kaw ndoddu BBC mu di seen boobee nekk ci Angleterre doomi Sénégal ji toj Angleterre mu di Sadio Mané ma ngay rajaxee dem ñu dem ci record yéene kaay mi ñu xamal ne ginnaaw soulier d'or ci Angleterre ginnaaw coupe Ligue des champions ci Angleterre Sadio Mané amaat na beneen ndam 11 d'or 2019 moom la ñu ko jox Lionel Messi Cristiano Ronaldo Kylian Mbappé la ko doon xëccool Sadio Mané daan leen jël ko muy ñetteelu footballkatu Afrique bi ma sa am lu ni mel ginnaaw George Weah ak Didier Drogba Les Échos nañu raaye boobee mooy raaye bi ñuy jox footballkat bi gën a taqe ci Europe Sadio Mané la ñu ko jox ren mu rawee Lionel Messi ñaar fukki poñ ak juróom-ñaar rawee Kylian Mbappé ñeent fukki poñ ak juróom-ñaar rawee Cristiano Ronaldo juróom fukki poñ Soleil national mel ne ku yéemu ci gonek Bambali gi ba tax mu xëy di ko càmbaraka lux mbatu ko lu ñutu Sadio Mané à la loupe lii la Soleil national xëy bind ci xëtamu njëkk ay jaar-jaaram ci wàllu football ba ci li mu mën a indil équipe nationale bu Sénégal ca Coupe d'Afrique bee ñu jëm ca Égypte lépp Soleil mi ngi ñu koy jàngatal. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye sant leen gërëm leen yéen itam ci àndandoo beeg télévision Futurs Médias bu 19h30 jotee incha allah dinañ fi dellu si yaatalal leen yeneen xibaar di leen ñaanal ngeen yandoog jàmm jërë ngeen jëf.